mu jàllaat wax ne laysal jamaalu bi xusni thiyaabi innamal jamaalu min ahsani niyati fi qalbihi nee na li nga xamante ni moom mooy jamaal mooy taar bu rafet ajuwul ci yëri yi nga xamante ni moom ngay sol waaye taar dëgg jamaal dëgg loola mooy xol bu sell boo xamante ni moom ngay am xol boo xamante ni doo ci yéene kenn ab safaan xol boo xamante ni lépp lu mu bëggal boppam moom lay bëggal maam yeneen nit ñi ci des ñëpp xol boo xamante ni maanaam lépp lu mu bañal boppam daf koy bañal ñëpp xol boo xamante ni maanaam lépp loo xamante ni bañ na ku ko xalaatal baa ku ko nëbbal ci biir xolam du ko xalaatal kenn ci biir xolam fi mu toll nii baa mu koy yéene kenn ci biir xolam nee na loolu mooy taar dëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na benn cër boo xamante ni dafa nekk ci biir doomu aadama cër boobu nag bu yàqoo lépp daal di yàqu saa boo xamante ni defaru na lépp daal di defaru te xol dafa jege ak xel daal di jege ak ruux xam nga ne kon léegi taaru xol bu defaroo rek xel day daal di mën a defaru ñoom ruux yi tamit day daal di mën a defaru ndax saytaane bu jugee li muy njëkk yàq moom mooy xolub doomu aadama te foofu mooy kër gi nga xamante ni fa la bëgg a dëkk ndax saytaane am na ay dëkkuwaay yu bëree dana dëkk ci maanaam garab yi ci garab yoo xamante ni dafa dend ak ay miir dana dëkk ci pot lamb yoo xam dafa dend dana dëkk ci ndox yi ci géej gi yooyu yëpp daf ci dëkk dana dëkk ci biir doomu aadama te foofu mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni moom la gën a bëgg dana dem ba sax maanaam lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy wax ba am du ko def maam seytaane moom moo koy xelal ndax wa man yaasu an zikri rahmaani nu qayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xarin képp koo xamante ni wan na tur yàlla ginnaaw danañ ko booleeg seytaane boo xamante ni mooy ànd ak moom fu mu toll moo tax maam si Ibrahima Fall ne wax ne kon nag taar dëgg moo ngi ci defar sa xol ba mu set wicci nga yéene ci ñëpp yéene ju rafet waaw ñëpp nga ëmbal leen ci ëmb ju rafet lu rafet nee na loola kat moom mooy taar dëgg waaye nag taar bu leen ko jàpp rek ci yére yi nga xamante ni moom ngeen di sol ndax yére loo ko am lu mu rafet saa boo ginnee gis ko la ko dàqale fuuf kon maanaam taar du ci yére lañ koy jaayantee taar mu ngi ci li nga xamante ni mooy xol sa xol loola nag maanaam mënees na ko bañ a gis ci saahir nii waaye nag li ne ci sa xol moom mooy feeñ ci saahir kon doomu aadama li muy jëf ci saahir nii loola moom mooy tegtale ne loola moo nekk ca xolam bu dee jëf ju baax baa muy wax ju baax loola mooy tegtale ne kii kat lii moo ne ci xolam bu dee jëfi safaan it mooy tegtale ne kon lii moo ne ci xolam waaye mënoo jëf baa nga wax dara te fekk loola nekkul ci sa xol ndax toujours xol la ca nekk rek moom la doomu aadama bi mën a jëf kon moo tax maam si Ibrahima Fall wax loolu mu boole ci tamit ne laysa al aqlu bi kasratil kalaami innama al aqlu man xaddama maalahu fi qabrihi nee na kat xel dëgg-dëgg maanaam teguwul rek ci ay wax ju bëri maanaam tegtalewul ne xel mu rafet waaw te xel dëgg ki ko am mooy ki nga xamante ni alalam ji ko yàlla jox maanaam jiital na ko ci bàmmeelam liggéeyal ci yàlla liggéey boo xamante ni liggéey bu mu gërëm la boo xamante ni saa ba demee ba dugg ci biir bàmmeelam dana fa mën a fekk jëf ju baax jooju jëpp waaye su fekkee ne suñ borom daf laa jox la alal ju bëri te yow jiimoo ci liggéeyal yàlla jiimoo ci def dara di ko denc ay banque ak contre banque di ko dajale maanaam nga xamante ni yow boo jugee sax sa njaboot mën nañ caa jël def ci loo xamante ni du la neex kon alal ji nga xam moom ngay dajale maanaam def ko ci yoon yàlla liggéeyal ci yàlla ndax lépp loo liggéeyalul yàlla ci sa alal ñàkk nga ko te doo ko amati kon maam si Ibrahima Fall wax ne xel kon ki ko am du ay wax ju bëri rek waaw wax ju bëri tegtaliwul xel dëgg mooy ki nga xam ne dafa jël alalam ji ko yàlla jox mu def ko ci maanaam bàmmeelam alal nag boo ko tuddee xaalis dugg na ci lépp lu la yàlla jox ci zahir nii rek maanaam loolu dugg na ci nga jox loolu lépp yàlla ok moo tax kon maanaam wax ju bëri nii rek tegtaliwul maanaam am xel
ki wax ju bari tekkiwul daa am xel. Okay.